Mazao TV. Nga xamné abonné gauche chaîne bi ñi ngi lay ñaan nga bëss bouton s'abonner bi, laal cloche bi, partager vidéo yi, aimer suñu vidéo yi ngir gën ñoo may doolé. Assalamu alaikum wa rahmatullah yeen wa mbokk yi luga ñu ngi leen di nuyu waat fi leen daan nuyu fi ci radio Leral FM ngeen and ak seek seen mbokk El Hadji Omar Gueye ci seen émission ndawal daarali ndawal daar ñi nga xamanteni machallah émission bu am am solo rek comme ni link dektale won ci altiné bu le passé lundi bu le passé niki mercredi tay ñu ñëwaat jakarlu waat ak yeen tay nak ñu andat ak suñu ñaari gan yu am am solo yi nga xamanteni tay ñom lañ togg suñu bir studio bi ci bi plateau bi ki ci jitu du Cheikh Sow machallah nekkon ci internat bu la ni di yaay Fatou Sall kenen ki ci top di Mam Tierno Dia mom itam machallah nekkon ci internat bi nga xamanteni Oustaz Hadra Dia machallah kon tay ñaar ñoo ñu lañ dalal ci suñu plateau ñu jakkalo suñu technicien Demba Ndjay di ko nuyu machallah di nuyu molem ko xamanteni yaangi nek auditeur di ñu deglu ak fo ñuy deglu mo xam yeen ñi nga xamanteni yeen nek seen borobu liggey kay di ñu deglu ak ñi nga xamanteni yeen nek ci seen wañ di togu seen dogu di ñu deglu ak ñi nga xamanteni yeen nek ci seen bir nek machallah mo xam ngeen yor seen telephone tok di jang alquran ngeen yeen walu ñu ci wala ngeen ci seen kamine di jang alquran di nuyu tamit dame mi nga xamanteni machallah mom mo nekkal fi wa Nazaf TV ñom ñoo organiser li ñi mel and ci ak wa radio Leral FM di nuyu suñu oustaz suñu directeur bi nga xamanteni mom moy oustaz Baba Dieng mom itam diko nuyu diko jox waccu waye bu baakha ba di nuyu dal mbollem ko xamanteni ya ngi deglu ak fo ñu mëni deglu ci Louga ak liko wër kon dañuy jox rek suñu gën yi nga xamanteni ñom lañ fi dalal tay suko defé ñu bayi la ñu nuyu ñu ko ñi ñaka jox moy Cheikh Sow Cheikh Sow ñang lay jox nga nuyu mbollem auditeur yi nga xamanteni ñoo ñu deglu tay rabbi shrah li sadri wa yassir li amri وحلل عقدة من لساني يفقه قولي اوديتاري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي لين دي نويو كو نيك سي سا تور اك سا سانت دي لين دوكل سي ويرو كور بي دي نويو الاستاذ عبد الله بابا جي باخ مام ميغا خامني مو في سات كيرغي ما شاء الله may nuyu timit samay papa yi nek Bakhdar ñom ñep dal di bayuma kenn di nuyu ñep dal ma sha Allah kon ñu bayyi ki nga xamanteni mom moy Mam Tierno Dia mom itam mu nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ñu ngi sante suñu yalla ñu sante yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala bax di ñaanal mbokki tawfiq ak salam ñi nga xamne ñom ñoo ubbi manam majmo bi di Nazaf TV pour di ci jallale kaddu yalla bi nga xamne ma sha Allah ko way deg rek xolam sedd lol di ndokel kilifa radio gi nga xamne moy Oustaz Abdoulaye Baba Dieng di len ndokel ñep ak bepp auditeur bi deglu radio bi di Leral FM ñong lay ndokel baax di la wax insha Allah tay di ngeen barkelu ci ay alcorane yu am solo insha Allah ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah comme ni ngeen ko degge rek suñu auditeur yi yéen ñi nga xamanteni yéen a bëgg a dugg ci émission bi ci kanam ànd seeg ñun di leen fàttali numéro yi nga xamanteni moom mooy bu mu jokkookaay bu ngeen ci bëggee dugg rek ma ngi nekk 77 431 77 78 77 431 77 78 ngeen mën see ànd ak ñun si fii ci nga xamanteni moom ci biir studio bi seen mbokk mi nekk ci kàddu bi ngeen koy dégg rek mu nekk El Hadji Omar Gueye seen mbokk seen xarit seen doom yéen ñëpp jàkkaarloog sama technicien macha allah Demba Ndjay kon nag xam naa ni ñu njëkk a def rek mooy ubbee li nga xamante ni moom mooy alquran karim bi nga xamante ni moom moo ñu fi dajale di waxu yàlla bu am am solo bi nga xamante ni macha allah comme ni ma koy waxee rek weer bi nga xamante ni moom lañ nekk buñ naan anniversaire nga xamante ni ku nekk anniversaire am yaakaar naa ci benn fan la yem ci fan boobu noonu ci waxtu gàtt la yem waaye nag anniversaire dëgg buñ koy wax mooy nga xamante ni mooy waxu yàlla bi nga xamante ni lu rëy rëy lu am am solo la nga xamante ni weer spécial la ko yàlla defal mu nekk anniversaire weer woowu noonu aussi guddi géeg bëcc gi yëpp mu nekk tiyaabu nekk yiw nekk loo xamante ni lépp loo ci def ci lu baax rek dalay ñeel yow mbokk jullit bi macha allah mu waaye mu nekk am benn guddi goo xamante ni mu ngi ci weer bi muy guddi Laylatul Qadr mu nekk xaasan nga xamante ni liñ ci wax ci lamboo ci ay tiyaaboog
baaxiyat salihat nga xamanteni lepp lu ci julit bi jaamuru yalla rek ci fukki fane mujj yi comme niñ ko waxe ma sha Allah day nek lo xamanteni day yok ay tiyabo comme niñ ko waxe ay tiyabo du day lu ci julit bi am rek danaka lu mu gëna bare rek da kay gëna day gëna bax ci mom su ko defé rek kon dañuy jox mbokk mi nga xamanteni mom moy cheikh saw mu ubbil ñu ay yenn ci ay ci alquran insha Allah ma sha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا ما شاء الله أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ما شاء الله ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء ما شاء الله فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدت ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق ما شاء الله وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ما شاء الله ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم ما شاء الله
فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. ما شاء الله صدق الله العظيم. Bokami deg ngeen arkhouane ji nu mu amé mi solo Cheikh Sow arkhouane ji neexna jaar na yoon trop contane nañ ci yaakar na mbolem auditeur bo xamanteni yaangi deg arkhouane ji so xol ma ngi seddi fi nga nek ah kon di rafetlu bu baakha baax di wax ne rek li moy wax ji nga xamanteni momay waxu yalla nga xamanteni du mossa sapi du mossa sof sa boko degge rek mu melni lu bessat lu neexat ci say nopu damay wax rek comme nit ki nga xamanteni waxu nit kessa la mo xam son la duñ kenn duñ ko tekkel sax ak waxu yalla waye comme dañu joxe exemple rek tay ji ni comme dañuy gis ben son bu xew wala ben mbir mu xey wat legi ci lolu xamanteni day ni mi xewé no lay xey waté du mat sax ay semaine wala ki ay wèr waxu yalla nak xolal ba depuis kenn la wacc ay siècle ñu tok ba tay ji ni nga xamanteni bokoy jangat ki kay deg ki ka jangone ki ko mossa jang day melni tay lay dogo waccay mu neexal ci xolam trop kon lolu non amna lo xamanteni yalla mom moko ko defal mu jeglel ko alquranu karim ma sha Allah seigne cheikh saw alquran bi neexna jaar na yon amna solo ma sha Allah xamna kon ma ngi nonu mbok auditeur yi day leni fateli war rek ñi nga xamanteni yene wote ki nga xamanteni commencé na jang bu commencé jang ay alquran yi duñ ko meuna deug da ngeen di bayyi ba nga xamanteni ñi ngi jël cardu gi di wax ci bu ba ngeen wote ci numéro yi ñu leni jox mu nekk 77 431 77 78 77 431 77 78 alquran ken du ko jange di commencer di ka dag mu nek lo xamanteni waxu yalla la dafa am ordre ak norme yo xamanteni fa lañ ko wara jallale ma sha Allah kon mbok wi nga xamanteni mom moy mam tierno dia mom itam xamna dañ koy jox rek mu andil ñu mom itam ay ayat yu am solo comme ni ko mbok mi cheikh saw defé suñu mam tierno ma sha Allah yow itam ñing lay deglu bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله مام تيرنون جا القران جي نخنا لول امنا solo ci nop yo xamanteni mang kay deg ma sha Allah kon mbok yi ni len kay waxe rek tay suñu studio fi ñi ngi am ñaari gan yu am solo yo xamanteni dañ fay ñew andu ñu li nga xamanteni mom leneen yalla may ci alquran mu nekk ci sen deun mu nekk lo xamanteni lu am solo la kon rek di contane di bege wat ñi nga xamanteni yene ngi deglu fu ngeen mënti nekk di len fatali li wax re ba tay émission bi li ka taxa juk moy ay cadre ndaw ñi la tuddu ay ndaw ñoo xamanteni ñi ngi yor ben scène bu ñu wax Nazaf TV ñom ñoo ko taxawal initiative bi ñu mel and sé ñi nga xamanteni ñom ñoy wa radio Leral FM mu nek lo xamanteni lu am solo la mardi bi ñi passé rek mercredi lundi bi ñi passé ma ngi ci waxtaan ak kenn ci ñom di ka laaj nako naka ngeen mëna taxawale ni ñu mel nga xamanteni bari na ay jeune yo xamanteni tay ñi ngi nek ci réew mi di am yenen activité wala yenen nit yo xamanteni mom mo leen ñor ñu ci nek ngeen xalaat lu melni taxawal ko and ci nga xamanteni ñom ñu wa radio Leral FM ñom itam ñu nek radio bo xamanteni ku leen xamne radio la bo xamanteni li ka taxa juk moy jangale ak yare ak tek ndaw ñi ci yoon bi nga xamanteni mom moy yoonu jubbu bu baax wi comme tour yi nga xamanteni mom lañ leen woy kon yaakaar na wuyoo nañ ko muy radio Leral FM di len fatali rek numéro bi batay moy nek 77 431 77 78 kep ko xamanteni bëgg nga jokk ak ñun fi ci buumu jokk ka gi mën nga jaaré fofu non su ko défé rek nga waxtaan ak ñun suñu gan yi lo bëgg ci ay alcorane boko sako su ñom ñu jangal lako su dé am nga lenn lo xamanteni da nga ko ñaaxé wala nga soñu ke tamit batay wax ko ci dina am solo di len fatali rek di len wax né jang alcorane dafa nek lo xamanteni lu am solo la ci kep ko xamanteni do mu jullit nga ak fo mën di nek di ko war ci gëna gorgolu baaxa baax julit comme niñ koy waxe rek da nga ya yalla mo la tan def la nga nek julit bari na tay ño xamanteni ña ngi juddu yalla def len ñu nek leneen ma sha Allah bu la yalla maye nga juddu am ay wajur yo xamanteni ña ngi nek julit ba pare lolu doyatul ñu tegg la ci yoon jangal li nga xamanteni mom moy alquran mu jitu ci sa dënd kon lolu yaakar na sens bu reey reey la te jamono ji legi comme niñ koy waxe nek na fo xamanteni yaakar na ne nit ki kenn waxatul na legi suma yobbe sama dom daraja ñeneen yi nga xamanteni dañu nekkon ci école yi dañ koy raw wala day perdre parce que gis nañ fi ko xamanteni ma sha Allah jaar na ci daraji jang ba pare ñew fekk morom mi nga xamanteni ñom ñoo nekkon ci école yi bokku ñom école yi ba pare di leen raw ci classe yi gën leen ne xel gën leen muus lool yewu leen mu am bonus bo xamanteni mom jangon alquran te ñom janguñu ko kon yaakar na tay bala ngeen may jangalat aye yeen dama leen laaj tay ku ci nekk ci yeen ñaar naka ngeen gisee ndaw ñi nga xamanteni japp nañ ne ñom bo démé daara da ngay perdre temps wala yaakar nga ne lu bari dalé raw ba tax ne yow bo do gis lén loolu sa mbor bi nga xamanteni ña ngi dem école di xey di sol di reuy rafet di sanxé dëgg la lu rafet na amna solo trop mais li nga xamanteni tay ji alquran la yaakar na ne jang ko mom moy li nga xamanteni mom moy li war moy li jitu ci ko xamanteni julin nga yeen tay ji yow la ndiaka laaj question bi mam tierno yow lolou lan nga moy li nga xamanteni mom nga ci meuna wax mbok auditeur yi nga xamanteni ñom ñoy deglu waaw ñi santat yalla bu baax di rafetlu question bo won ñu laaj dañuy am sawar lol pour meun la ci tontu waaw ñi nga xamne ño nekk ci daara yi di jang alcorane japp ne ñi nekk ci école yi ñu ngi leen raw lolou buñ ko defé seen xel rek danaka day nek lu yeme lol parce que alcorane mom dafa nek comme ni ngi koy sank dafa nek lo xamanteni bu xajé ba jiru sa dënd lek jappal ni yow buntu yi nek sa kanam yeup insha Allah rabbi yalla na tawfiq insha Allah parce que kalamullah mom bokut ak comme ni ngi koy sank bokut ak waxi ndir ak yoy non bañ nako yalla dene inni jama'at al insu wal jinnu ala ayatu misli hadha al quran la yatuna misli buñ don dajale nit ak jinn yi buñ indi len comme ñu indi ben aya comme lu melni ci al quran aya bu ñuro ak mom sax loolu ñu ko mëna indi kon comme non nga waxe non al quran mom ñu may soñu xalé yi nga xamne ñoo ci toll diko jang nañ fexé gorgolu ga nak yalla defal lu ñep tawfiq pour ñu mëna mokal mais bu la yalla defalé tawfiq ba nga mokal ko
li ma la ci soñi nak moy nga def ak mom mulazama bu baax mulazama mo nga takko mom lolu am solo lo ci lo am solo la lolu mom yaakar na comme ñi ngi kay soñi moy suñu mbokk talib yi nga xamanteni ñoom tam dañuy xawa melni man nga jang alquran yalla may la ko nga mokkol ko ba pare dika sagane dika tiaxane ba mu richard la lolu nak lu jara baye xel la yaakar na wër yu nekk mom lo sagane sagane wa nga ci mëna gor gorlu daf ay murajaa yo xamanteni même bu fekkene da nga wacce ben yoon kamine bi wala ya xam noko mëna wacce dana la jappali war nga mëna fëtteli comme ni ngay waxe loolu la ngeen kay machallah machallah loolu mom danaka bu ko defé day taxat arkhwan ji comme madama gennon na ci yow rek day tax yalla dogal inshallah rabbi lepp lu ki wo lepp lu demone rek besa tak ci yow lu ga dal gën ci takku dal nga xamné mom dogo mëna faté ben mag dana arkhwan dafa nek lu fiir manam moy melni nga yew ak dilem nak ni yewo ko dal nga tek ko non bay ko xefa kepele mën nga ko gis mu tour ma bay muy dem bokay bay muy dem mo gëna gawn lo xel yalla mo ko deful mo dañ nan boko baye lu tollu une semaine rek mom daf lay baye wer loko baye dir bo gëna raw lay baye dafa fiir foko bolé lenen bo paré nak nga jël lenen lool nu jittal ko ci kanamam rek mom lay roccé ko baye baye mo dama melé ni gëna ñaax ñu gëna gorgolu ci alcorane luñ ci mën def rek ci ci wer koor gi ñu dem defé takko machallah yalla ayo cheikh saw yow itam laaj bi même laaj bi lañ lay laaj rek nan nga gisee lolu non nga xamanteni tay ñen ñi nga xamanteni ñi ngi nekk ci école yi wala nga nekk xalé nga jappune nga yakam ci aduna wala nga jappune dal dem dara dal da ngay perdre temps wala nekk lo xamanteni lu am jëriñ la ci yow est-ce que gissone tay gi nit ki limu wara def en tant que doomu julit momu jital ci bopom jang alcorane ba nga xamanteni xamna ci lu bari duñ wax rek yem ci lo meuna julé parce que da yakarna né buñ toni ko ci wax ñu ci bari lim lay wax moy man na luma julé alcorane man ci lo julé rek doyul waxu yalla la bo xamanteni jang ko comme liñ ci wax li ci nek ci ay yiw ci ay tiyabo ëpp na nit di ci mokal kessé luma julé war nga ci mokal lu ëpp fuf parce que yaangi mokal yeneen yo xamanteni mo gëna jëfé ngay dégg ben woy légui mo xam son la wala musique la wala ben rap nga japp ko capté ko té moy gëna jëfé fuf nga man ko waxé no xamanteni day xaw day war kon arkhwan bi yaaka naane bo ci defone effort bobu non jëm ci chorné yalla dina la ci defé xewul kon yow itam lan nga am ci loy wax ci loolu non waaw dama len di wax comme ni xalé yi nga xamné dañu japp né suñuy jang dara bay école ñu ngi tardé way tardé wuñu loolu dañ ko japp ci seen xër rek ak té alquran japp naane mom rek mo meuna xey def la tek la benn place bi ak tay ben concours ngay dem rek ben fan nga am ci xaliss bu bari tay lolu tay so demone fen tay ngay lire ay ki ay livre lolu tay mën la ko jox waaw malen di wax ni rek genn baña fogg lolu ndax ti so xolé ci école yi sax ni ci gëna jambar lu ci ëpp ñi nga xamne jaar nañ dara lay doon fekke xol nga bax lol deug la amna way dañ lay doon comme lol nga wax sank comme ni ñuy gité ñu deglu ben way rek ay du yag sax nga gis ñukoy way mokal ko ci lu gaaw waye alquranul karim dal japp naani ñun sénégalais lay wax te ko joxatuñ ko gëddam ndax alquranul karim nit wour ka tiaxane gëdd bi mu buñ ko wara jox deug deug dal yow japp nga dal dafa dess dal wallahi waaw ma ngi non dal kon ñu gën ci bayyi xel rek te xamanteni tay ji nit ki ci aduna japp nga ne lepp lo man di am rek japp nga ne alquranu karim boko amone am nga lepp parce que moy li nga xamanteni boko amé ci aduna mom yaakaar naana doto ñetti sa ben morom parce que tay ji dara neexul rek nga am sa doom jobbu ko mu dugg dara jang alquran mokal tay ji aduna bi ak faatu bi nim gaawé nga xey bis bayiko fi rek mou lay ñaanal dafa am solo waxuma la lenen ak lenen yo xamanteni tay comme dañuy wax ne wajir dafa am responsable ci ci njabotam nga jur dom jangaloko alquran jangal ko lenen ci aduna ba mu am teki mag xeyna sax xaaliss bo mu non mu teke man na la sey baña jeriñ parce que mom liñ ko ci suñ ko jangalon moy yoonu teki rek yoonu am jangaloko lenen lo xamanteni moy njub la ak am xolu yeen mané mëna jappalanté parce que ci daara fa ngay jàngé yu mel non daara dafa nek lo xamanteni yamul rek ci jàngal nit ki alquran
mais dafa am yeneen jeexintal yeneen éducation yo xamanteni ni mang koy def ci ndong bi comme buñu gisee ñu né dañuy yel walu ndong bi peut-être da nga gis lélé ko xamanteni ni amna luddul jeex yobbu domam daara waye boko laaje mu ne la ah xalé bi kat dama ko yobbu daara rien que pour am éducation bo xamanteni ni daf na da nga def ci mom kon ñu jël mbokk auditeur bi nga xamanteni ni mom mo nekk ci ligne bi assalamu alaykum mbokk mi assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk mi ñing lay délo jor baaxa baax alhamdullah kala daga liggey bi ñing sant yalla baax kan mo nek ci ligne bi nonu malik saw magu cheikh saw malik saw ñing lay ziaru baax magu cheikh saw ma sha allah ñing lay di ziar di rafetlu émission bi ma sha allah ci contane ci yeen bu baaxa baax ma sha allah yeen yalla contane dama di len ñaanal ci barki wër koor bi yalla yalla égal émission ci japp amin amin ma sha allah Masha Allah, Masha Allah. Rafalu nañ woté bu baaxa baax yow itam di len nuyu di nuyu seen wa kër yépp di contane di len waxe li fi nek ci yow yépp yalla nañ ko bokku wajuru nga xamanteni aussi mom mo jitu yalla nga yalla defal ko yew ci lepp lo xamanteni amna fi ci tiabo and ak wéru koor bi li fi nek ci tiabo yépp ngeen buñ ko fat ci ñaan comme ni nga wax rek mu ngi nonu ab wajur mom buy dunnu dañ ko wad ñaanal rawati na nak mu faatu baye ci gannaam ay njabot yo xamanteni ma sha Allah yalla mayna len ñu am dara ci alquran waxtu julli wu nek war nga diko ñaanal waro sax di xaar waxtu julli sa bu sa xel demé ci mom rek ndax lolu kesse moy li nga xamanteni tay mom moy li ko fa mëna fekki comme fañu jëm nga xamanteni jëf ci baax mom mo ñu fe xaar amna solo doomu adama bi di ci gëna bayyi xel di comme lolu rek tay ji wona tax nga yobu sa doomu jangi wat ci daara ji ma sha Allah kon ni ñi defat xamna rek moy di len fatali rek yeen yi nga xamanteni yeen nga bëgg wote ci émission bi and ak ñun numéro bi nek 77 431 77 78 di nuyu rek ki nga xamanteni mom moy sama papa ju bax joju nek fele di papa Adramé ma sha Allah di papa ju bax ci man waye tamit di nuyu sama yaay boo ji nga xamanteni mom lañu wax mère sar nekkon ko xamanteni mom itam kenn la ci man ba légui am taxaway bu rafet ñepp xam ko mu nekkon école di fadjay ba légui ma sha Allah di nuyu ay domam maram di nuyu ñepp wa kër ga Fatouma kenn waye di nuyu sama wa kër fi Oussama Akhtar Fall ak njabotam ñom itam nekk kër ko xamanteni buñu wax alcorane buñ fi ñëwé ku nekk ko fi feug xale bi num ndaw ndaw bu la tarif la alcorane go contane kon ni ñi defa rek xamna rek moy du leen lu neex du doy li ñi fi andi moy alcorane ji ñu ñëwaat ci tarif bi cheikh saw ñëwaatal ñu ci ay aya ñu déglu waat la ma sha Allah xamna seen wa kër contane nañ ñi tok di la déglu a'udhu billahi minash shaitanir rajim ولقد آتينا داود من
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير ممن وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وإذا وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ما شاء الله حسبك ما شاء الله القرآن بأمن صلوا di fatali rek ñinga xamanteni yeen ñi bëgg wote bu commencé jang alquran ngeen baña wote wala ngeen xaar bam jang ba daanel kon ñu jël ki nek ci mbokk mi nek ci ligne bi allo ayo assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah soxna ci na ngeen def no tuddu ak fan lay wote alhamdullah wañu rojo bi tuti nga xaw wañu rojo bi tuti ñu gëna ndey gënte allo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Fama saw. Mbok ci Cheikh Sow dom na ci yow, yow yaay yaayam. Rek yaayam la. Ah ma sha Allah. Wañu rodi bi ñu gëna déggënte bu baaxa baax. Ko ñaanal Yalla. Amin amin. Yalla nako def xaar ci Qur'an. Amin amin ma sha Allah. Ak ci mo andal. Ma sha Allah. Wax deug te Yalla kontaan nañ trop ci ñaanal. Ñoon gëna kontaan. Ko ñaanal Yalla. Nako Yalla. Amin amin ma sha Allah yalla papa mi nga xamanteni mom tamit genn na adina yalla xari ko adina amin ma sha Allah ñoo leen gëna content bu baaxa baax yalla yalla defal leen jabb yo tamit ak xewal sutura ma sha Allah kon niñ ko déggé non rek ku doon woté non nek mom itam bokku ci Cheikh Sow Fama Sow Fama gude yaangi ci ligne ba légui wala allo allo soxna Fama ma am numéro laaj dafa melni amna keneen ku nek ci ligne bi allo mbokk yi yeen ñi woté da leen ni wax rek dañuy bañu commencé waat ay alquran yi ngeen ni woté duñ leen mëna jël motax bu ki jang bu commencé jang da ngeen ni bayyi ba mu daane ba mu nopi comme waxu yalla la duñ ko mëna dagg di leen fatali rek amna keneen ku nek ci ligne bi ñu jël ko allo assalamu alaykum wa rahmatullah ayo assalamualaikum ñu jéggéñu ñu ñëwaat xamna inshallah danañ leen jël seen yaram tang mo tang ak alquran ju neex yi nga xamanteni ngay dégg fi ñu ñëwaat ak mbokk mi nga xamanteni mom moy man tiorno sama gay dal assalamualaikum assalamualaikum wa alaykum assalam wa rahmatullah waaw ustaz ayo koku man la yaay Cheikh Sow yaay Cheikh Sow ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziaré wa di ñu rafet lu alquran bi neex na torop ma sha Allah ñu ngi kontan bu baax ci tok yalla ay mag ay xalé yu jambar la ñu wax deug yalla ma sha Allah yeen yi nga xamanteni yeena yor sen dom bëggon na la laaj lool comme la bi kam keneen yaay bi genn sank bëggon na ko ko laaj yeen yi nga xamanteni yeena yor sen dom ngeen jël leen duggal leen ci daara ñu jang alquran lam ngeen ci gis est-ce que nekk na lo xamanteni tay gis ngeen ci avantage ak avantage bi ngeen ci gis bëgg na ngeen wax ñuko comme amna yeneen bokk auditeur yi nga xamanteni ñoo ñu déglu ay yaay parents lañ ñu mëna partager woon itam waaw di sant yalla bu baax ay wa
xam naa ne ñun moom lépp dañ jugalal suñuy doom ci daara bi kontaan rek lañ ci am. macha allah. ndax ñu ngi cee xam loo xamante ne ñun ni yaay yi xamuñu ko waa wax dëgg yàlla. ñoom it lañ ñaanal seeni waajur yi nga xamante ne ñoom ñoo leen commencé woon alquran bi. di leen ñaanal yàlla yal nañu fippee ak jann. amiin macha allah. ak mbooleem oyo daw bi. macha allah. di si kontaan trop waay. ñoo leen gën a kontaan bu baax a baax. yal na leen yàlla may wér. amiin macha allah. yàlla may leen taxaw bi ngeen taxaw gone. amiin macha allah. waaw di sant yàlla bu baax nañ di kontaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp macha allah. bu leen ñuy fàtte si ñaan am na solo yéen ñi nga xamante ni yéen tamit yéen a yor seen i njaboot tànn si ñoom jiital si ñoom ñu jàngal leen alquran ba pare laata ñuy doog a defi leneen lu yéen tamit kenn amul seen fay ay parce que ëllëg yowmal xiyaam du ngeen taxaw ci kanamu buur bi. ci kanamu borom bi di layoog seen i doom parce que tey jii bëri na tey waajur yoo xamante ni yaa ngi ci yàlla musal danañ taxaw ci kanamu borom bi ëllëg am ak du seen i doom àq fekk ñoom ñoo leen ko yóbbee seen doom yor comme ni ñuy waxee doom waajur dina yoral doom doomam àq te boo ko ne ci dama jàpp ne ci àq bi nga xamante ni moom moo gën a garaaw moo gën a rëy mooy waajur bi waroon a jël doomam jàngal ko alquran ba nga xamante ni tey ji li waroon ci moom def na ko parce que bu xasee man muskalaf comme ni ñu koy waxee man magu boppam nga xamante ni yow yor nga ko jàngaloon nga ko diinam li ci des moom yaakaar naa ne sa responsable dana ci dégagé wu kon xam naa rek dañ lay bàyyi di kontaan ci yow bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp macha allah di ñaanal papa moom itam fa mu nekk yàlla yërëm ko defal ko jaamu foofu ak xéwal yàlla ubbil ko buntu àjjanam yëpp macha allah ci barki ramadan bi ñu nekk macha allah jazakallahu xeyran yaay boy jërëjëf xam naa am na beneen mbokk bu nekk ci lim bi xaw ma ndax dañ koy jël wala dañuy ñëwaat ci ay alquran yu pare nag aywa allo salaamaaleykum. kooku kan la kan mooy woote noonu ci ligne bi. Mouhamed Guèye di woote fan. di woote Louga. waaw région de Louga. aywa Mouhamed ñu ngi lay déglu lan mooy sa xalaat ci jotaay bi. ko kontaan nañ di wax ni xale moom. bu ko wajee dugal mu jàng alquran. tey juróom xelam war naa dem bu baax a baax a baax si tey jëf macha allah adoo sukk la ci ñent wax ne man xara alqurana wa amidmasima fihi albasallahu waayi day ci gaajam macha allah yowa xiyaamati daw u axsan mu daw change salaa gannikum billadi amna bi ada macha allah ree maanaam ñent bi dafa wax ne yëpp ci naa sa soxna ba man ko di ko joxe ëllëg yàlla dana sulal ñaari waajuróom baxana boo xam si dee rek leer te leer boobu mooy gënal leer leeru diggante bi mooy nag lan mooy sa njort kon lan mooy la ngay xaal kon si xale bi kon kantim loolu moom mu nekk foo lay xewee wallahi moom loolu moom benn sëkk macha allah wallahi waaw loolu moom benn daal moom benn sëkk nekk am na solo dafa am solo trop alquran moom lépp mi yiw la lépp mi yiw la lépp mi yiw macha allah xale bi bu ko jàngul alquran mu nekk salih aywa moom mu nekk salih comme daal yëpp mooy ngërëm defal toog yàqu aywa amin macha allah ñu defal ko mboolo paana delek yooyu macha allah waaw yéen tamit yàlla defal leen tawfiq yi taxawee alquran bi ñu bokk lépp macha allah ndax yéen moom ñee si nekk mooy julli nit ñi ba ma demee macha allah ñu leen teg ci siraatu mustaq yi aywa ngir ngeen gis ba sàkkumul loo xam ne mbokk mi di ko ziar bu baax di ko nuyu di rafetlu waxtaan bi am na solo trop hadis yi nga xamante ni moom la ñuy fàttali waasal comme ni ñu ko waxee rek yonente bi salaa sallam ku nekk xam ne importance bi nga xamante ni moom la wax si xale bi nga xamante ni jàng na alquran waajur yi nga xamante ni jàngal na alquran doomam faatu won ko gannaaw bàyyi ko fi nga xamante ni tey jii nii macha allah lépp loo xamante ni lu baax la yiw la doom boobu noonu bu ko defee yéene ko waajur yi fa mu nekk fa mu tëdd ak fay fekk ji am na keneen ku nekk ci ligne bi xam naa ñu jëlaat ko rek te ñëw allo salaamaaleykum rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi kan la ak foo noo tudd fan ngay wootee aw Lamine Sow maa ngi woote fii ci Louga aywa Lamine Sow macha allah ñu ngi leen nuyu di la ziar waaw ñu ngi leen ziar bu baax aywa dellu ziar kontaan nañ ci émission bu baax a baax ñoo leen gën a kontaan bu baax Cheikh Lamine am na ñu ma seet bu baax nga ne ko ñu ngi koy topp émission bu baax aywa macha allah
tay lolou lan nga ci mëna wax yow waaw ko mom sama gis gis mom moy ñu ci gëna bari man ko waxe alcorane dal moy affaire du dal bëggu mel ni tay bi ma dal tay ma bëggu ma dum dal ñu leen ni wessul wallahi alquran mom janguko limay wax rek du wess muko man nga ko def ba legi ni tay di ni comme ni nga waxe rek suñu mag yu ñakki mom alquran dalena jar lon ba nga xamanteni dinga mam dang ci dan gis deg ko xamanteni neneen da dan am soxna sax ba commencé taxawal kërëm yor ay njabot laxasu bayyi fa kër ga wa kër ga dem jangi ji wuti wat xam ko kon xam xam lim leen jarale won bañ kay sonné nit ki mom yaaka naani bu fekke julit nga rek comme ni nga waxe rek sakku xam xam la ma ngi commencé ci nit ki fi nga xamanteni fa nga nekké xalé depuis tout temps ba ni ngay faato rawati na nak xam xam bo xamanteni waxu yalla la waxu yalla la alquran mom sama commencé mom da ngay ubbe ko ma sha Allah parce que pour man mom sama jangé bu paré mom xam xam de lay yom wallahi mba koor gi yaang ci kay ni rek yaang ci gorgol touti rek ñing ci gorgol ay wa bu lañu faati ci ñaan yi bu baax cheikh sama mo ngi def cheikh sama mo ngi def wallahi ñaan nañ ko def ayo machallah ayo machallah ayo yow bi yene koy bok yene ay mbokam yene ñep da ngeen ci am inshallah inshallah ayo lolo tax alquran am doole ay tiyabu mom dafa am doole trop machallah kon suko defé yene mbok yi nga xamanteni yene ñoy woté xamna da ngeen ñi xaw may digeñ ju tuti rek ñu mayat mbok mi nga xamanteni mom moy mam Thiorno Dia mom itam mu ñëwaat ak ñun ci ay alquran xamna ci yeneen façon jangine wala jangine ko neex rek comme tay mom ñi fi dalal mom ay gan la yo xamanteni no len janglo ci alquran yakarna nga den la ko wara meuna jangal ci jangidu gu jaar yon wu am solo man ciorno bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malahu wa walada أَطَّلَعَ الْغَيْبَ أَمِ اتَّخَذَ عِندَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا كَلَّا سَنَكْتُبُ مَا يَقُولُ وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ مَدًّا وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا اتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله مكني القرآن به نحن لول أمن صلاة لنحن دوي بنيون كم نلين كي وخيرك émission bi ñeka amal moy ndawal alquran ñu tan ko ci wër yi nga xamanteni mom moko jara amalé moy wër alquran kon nak mbokk yi ñi nga xamanteni batay ñu leen kay waxé rek yeena bëgg woté ci ligne bi dugg and ci ñun fi ci studio bi numéro yi ma ngi nek 77 431 77 78 mu melni amna mbokk mu nek ci ligne bi ñu jël ko rek aywa assalamu alaykum wa rahmatullah Allo? Allo, mbokk mi ñu ngi lay déglu? Waaw. Ngayen def way? Ñu ngi sant Yalla bu baax, alhamdullah. Yeen ngi ci jamm. Ñu ngi ci jamm tour bi ak fan ngay woté? Waaw, man Khady Sow la tuddu. Soxna Khady Sow. Waaw, Algérie lay woté. Algérie, ma sha Allah, ñu ngi nuyu Algérie yépp. Cheikh Sow sama doomu Nijaay la. Ndaysan, ndaysan, am nga doomu Nijaay bu jara? Sama doomu Nijaay. Am nga doomu Nijaay bu jara, doomu Nijaay yo. Waaw, loolu mom jëm ko war na ko mëna mo ndax papam de ko taxawon bu baaxa baaxa baax. Ma sha Allah. Doomu Nijaay. Oustaz Alpha ku ko xam ko ci Islam, ku ko xam ko ci diine. Ndaysan. Suma ko day wax sa sama xol day toy ndax mom rek mom fi nekk loon. Ndaysan. Dawro ci ñaanal ko rek ñaan soxna ci soxna Khady wallahi ñaan yu buñ fi jang ci alquran yépp ñang koy yéena rek yalla jottale lepp ndaysan xamna soxla sedd rek amin soxla sedd ndaysan amin amin yalla ñaanal baax baax ndaysan amin bakkar ya hem tamit liggéey na lool yalla ko yalla defal jamm amin amin ñepp ñu koy akkar ñepp yalla ko yalla defal Je suis très heureux de vous parler. Dugurecu comme jerejeuf comme am dom jo xamanteni mom dem ko ci mom alquran li jitu ngay won gonna bayiko fi soko defee mom yakarnaane fu nga teud sa xel mom warna dal ndaysan dika ñaanal rek dika waxat liñ fi am ci ay tiyawu ni yeb ci wëru koor bi ma sha Allah comme niñ ko waxe Cheikh Sow yakarna xamnaane du faté ki nga xamanteni may wajuram ben yoon amna benen bokku mo xamanteni mang ci limbi ñu jëlat ko teñew assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum وعليكم السلام ورحمة الله بكمي نين لي ديغو استاذ جسما ايوا تور بي استاذ جسما فان غي نيو ووي نين نيو ووتي الجيري الجيري نيغي نيو وا الجيري ييب تاي موم وا الجيري موم نيوم نيو في نيك ما شاء الله ما شاء الله ايوا نين لي نجارو واخ وا الجيري sama oustad la moy sa oustad ah ma sha Allah oustad yow mom kon xamna dalay jox rek question bi ñun poser sank yow yaangi dogu ñew ne ki nga xamanteni mom lañu soxla mu répondre ko tay di wajur nga xamanteni ñom ñoo jël seeni doomi di jital ci ñom ak jang alquran ak wajur nga xamanteni ñom ñoo jël seeni doomi yakamti xawma na numa ko meuna waxe jital ci ñom école français wala leneen mo xam tay di xalé bi nga xamanteni yow gis nga yow yaa nga jangal xalé xam nga xalé yi bu baaxa baax yow xalé yi nga xam jaan nañ ci loxo nga gis ne dañu jang alquran ba man ko ak ni nga xamanteni da xeyna vacances ba vacances li ñew gis nga alquran ji ni mi metti ak ni mi dissé ci ñom
kan lam nga ci gëna gis na xalé bi tay ji wajuram buy def boko don defal suwa wala tanal loko ci tanal yow ba xam nga way juri nak ñom ñoo wër seen suwa bop waaw alquran dafay nekk lo xam ni nit ki waru ko ñakk baña jàng deug la moy xam xam bi jëk te sun borom dafay wax ni bal wa ayat bayyinat fi suduri alladhina utul al kon man tekkuruma ci xalé bi nga xam ni dañ ko jël lek duggal ko ebol benne alquran nekut ci mom ndax te cheikh saw mom bo gisé machallah alquran di neex la fi jàng bi tejuit te yaqlu ko dara ci école bi ni jàng jour yi mu jàngul lay ñew ci daara yaakaar na bu ma joomul ren ma ngi 3e de wa mi ngi 3e ma ngi non classe examen la nek kon nga xamne kon lu am am solo la lu am solo yaqlu ko dara ci jàng jour yi mu jàngul école bi ni teewul day ñew and ko ma ngi continuer ci daara ji ba legui jour mi jangul ba legui ni mi ngi ci ko lu am solo ngi non da ni ko defé mu wacc da bari wut matul juroom xal ndeysan tanu ko yalla jimba ba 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 ko ngi ñaan dal barka alquran wacc ci ko ndeysan amna suko sun borom dafa re tawfiq da la wacc alquran te ciwut ben du ko yakal dara ci école pour ñu nek ndeysan yeen yi nga xamanteni tamit ñu leen ñaanal bu baax ba parce que ku nek xamne na jangale alquran dafa metti dafa metti yor ay xalé ko ci nek xalé bu nek nga wara fasiyene def ci mom ci bopam dafa metti nga yor xalé yo xamanteni dañuy soko dor ñi wara tari lu bari nga wara yew ak ñom fajar gi guddige ak lepp di taxaw dafa metti kon yeen tamit ken amul sen fay comme ni kay waxe rek yaakaarna motax ñu ne len khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu comme ni nga waxe motax yalla jox len garal bobu non nga xamanteni yeen mom buñ nan ku gën ci nit ñi bala ñuy wax kenn di lam lamé wala ñi jeex jaaxa dañuy ñew dut leen baram ne yene fi gën kon yaakaar na ñi tamit wajuri amuñ seen fay liñ wara def moy di leen gëna yok di leen jappalé di leen taxawu fuñu tollu parce que ñoom yeen buñ leen joxé seeni doom rek yaakaar na ñu ci bari tay war nañu mëna bayyi xel ci loolu nga xamanteni da ngay ñew rek jël jàngalé kat bi jox ko sa doom rek paré ci mom raxatu ci baset wéti ni nga wara jappal do ne mé ko sa doom ndax ma ngi jàng ni nga wara jàngé et sa loxo aussi sa pos warna di ñew ci daara ji bu baaxa baax parce que ku nekk bu xam na dajale xale dafa metti ak lu mu laaj jumtukaay yépp warna fa daje loolu daal xam naa ne moom inshaallah dañ koy fàttali waaju yi nga xamante ni ñoo ñu déglu ak ñu gën cee bàyyi xel bu baaxa baax nga xamante ni seen fay moom yaakaar naa ne yéen yàlla rek moo leen mën a fay yàlla rek moo tax ngeen di def yéen tamit ndax su ngeen bëggoon tey ji ay million wala milliard am ngeen beneen yoon boo xamante ni mën ngeen fa jaari dem am ko wala ngeen def ñeneen ñi ni ko ñeneen ñi di defee aywa macha allah kon daal ngeen rafet ci jotaay bi macha allah kon tan la amin macha allah amin macha allah ba la jërëjëf kon tan ñu torop ya oustad jazakallah khair wa alaykum salaam wa rahmatullah ñukay sant bu baax aywa oustad gassama aywa ngay sant bu baax mom ci wa fas la ci wa fas la fasture ndaysan mom fofu la jangé ñu man alcorane ñoo kenn du lam la mé sen alcorane waaw di profito walé di nuyu ak oustad ali youn diouf ma sha allah mi nga xamni moy borom daara ji ndaysan oustad ali youn diouf ñu ngi koy nuyu di ziaré bu baax mom itam ñu jël mbokk mi nek ci ligne bi te ñew assalamu alaykum wa rahmatullah allo wa ayo mbokk mi ñu ngi lay nuyu di ziaré tour bi ak fan nga ñi woyé ñu lay fay ma ngi tuddu babacar mu rek xex na bokk class babacar ma ngi nuyu bu baax te ci franco bi nga jangé waaw ñoo bokk class ñoo leen di nuyu bu baax di rafet li émission bi macha allah ñu ngi lay fay itam di ko ñaanal bu baax macha allah mbokkam bo mu wate wax macha allah di ko ñaanal mom jàmm rek lay am sax yalla yalla ñu leen yëpp waaw macha allah waaw loolu rek ñu ci bëgg naa sax kontaan nañ trop sama woon tour bi naka la sa nga ne Babacar ñu ngi lay nuyu di la bëgg di la contane bu baax itam kon rafetlu sa woote ndax li rek la nit di def sa morom nekk fii am na tey ñi seen ñoo xamante ni bu fekkante ne seen morom ñoom ñoo nekk ci yeneen xeetu foo yoo xamante ni léeg-léeg day laaj ay woote appel comme ni ngi koy gisee si yenn activité yi am ci yenn télé yi jaruñuy tudd tur ñu ne kii nii dafa bëkk ci woote yi li koy jàllale mooy ay woote dañ ciy sawar woote pour kooku gagné kon tey ji yaakaar naa ne sa xarit sa koo xamante ni yéen a bokk classe mu nekk fii ci biir studio bi nga woote aussi di ko rafetlu loolu lu baax la ñu ci kontaan ci yow macha allah di wax mbokk auditeurs yi rek xam naa ne li ñu dese si waxtu bariwul ñu ngi war a jeexal 18h20
di wax rek né émission bi inshallah yi nga xamanteni yi naka bëgg sétanat man ngeen itam ci sen YouTube bi nga xamanteni mom moy Nazaf TV nga xamanteni ñom ñoo xalat liñu mel initiative bi and sék Radio Leral FM ma sha Allah ñu jëlat mbokk mi nek ci auditeur bi xamna mom moy nek suñu Daniel auditeur su ko défé wa mom sax mu dina dëgg ma ngi nonu yaakar na comme ni ko waxé rek lu neex du doy suñu sañon fi ngeen nek di ñi jangal alquran ba danaka ndogu jot ñu jël mbokk mi allo allo salam aleykoum tullah allo salam mbokk mi soxna ci fan nga ñu woy ak tour bi naka la allo dafa melni mbokk momu dem na xamna rek liñu déssé danaka barétul dañuy bayyi suñu gan yi nga xamanteni rek ñom ñoo fi nekk ñu tagato ah xana rek ñu jëlat ko rek allo salam aleykoum ah señ bi tour bi nakala ak fo ñu woy Moustapha Seck Algérie ñu lay fay di la ziaré ma sha Allah ñu lay di la ziaré itam manna am yow do waxam waye di ci jitt won ay bank santé ban na xam ay wa deug la ni sa di jande fofal do man na alquran na ko fon na tanit na ma sha Allah lolu am solo ko ngi sama nit ñoo bokku ko wax deug ko yalla ndeysan cheikh saw manak ay magam ñoo jande do ñoo def ndol bari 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 ma sha Allah ndeysan ma sha Allah ko taw ci sama nit man na ñoo def mo sama waye mo ko jande dañu ko ba alquran ma sha Allah ñex ba mo sax mo yalla xam na ndessane waaw di nga dëgg ak sama bokk ma ko wax rek la ni ma sha Allah taala waaw nak mom ni ko dañu mel ni yalla xam ma sha Allah ñi ngi rafetlu bu baax baax wote bi amna solo li nga ci témoignage amna solo di contente yow bu baax baax di nuyu wa Algérie yépp di leen ñaanal yalla dafa leen jamm ak xewal sutura danaka li ñuy amon ci waxtu mom mo ñu dopp motax xamna rek dañuy jox mbokk yi ñu tagato suko defé ñu dal ko yemalé fofu nonu kon dañuy baye cheikh mam tierno nga tagato ak ñi nga xamanteni ñu ngi déglu ay wa waaw ñuy santat yalla bu baax baax di ñaanal ñepp tawfiq jotaay bi ñu toge ni bob ba legui di ci wax ci li jëm ci walum alquran yalla nañ ko yalla fay yalla nañ ko dajje yalla nañ ko fekke li ma xiyam di dajje ko comme niñ ko dajje aljana amin masha Allah yalla mën nako ndax alquran mom bo ci nekké mom wax deug fa yalla dulo mësa faté li ngeen ma xiyam ñi nga xamne dañ ko mokal day japp ci seen loxo ba duggal leen aljana masha Allah di ni ñepp tamit ñi nga xamne ñoo jëta woté taxaway rafet na torop li mom day signifier ne alquran mom bari nañu ko bëgg wax deug fa yalla di len ndokel ba assalamu alaykum wa rahmatullahi ay wa cheikh saw nga tagato waaw ma ngi nuyu oustad gatam mi genn sank ak al oustad ali ndouf oustad ngagne fat bintou sayda mami ñom ñep bayuma kenn ay wa ku lim djoum dal al oustad ali nya ay wa mom tuñu fofu la nekkon ci daara ja ay wa danaka dal def na fa lu bari dal ma sha Allah ay wa kon mo ngi non bokk auditeur yi nga xamanteni yeen ñu doon deglu fi ci Radio Leral FM ñu ngi leni jox dig dajé rek xamna ci benen altiné inshallah bi ñu ak suñu yenen gan di leen wax na rek numéro bi mo nekkon 77 431 77 78 pour ngeen baye ci xep benen yoon yeen nga xamanteni yeen ci bëgg duggu di leen wax na rek Nazaf TV mo organisé ñu mel andition ak ñi nga xamanteni ñoom ñoy wa Radio Leral FM ma sha Allah di leen ñaanal ko yëndok jaamu ci benen émission inshallah